bugguma leen ko jiiñ mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. asalaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ngir yàlla rek dama leen koy ñaan rek ngir yàlla déglu leen vidéo bi ba mu jeex déglu leen waa ji ma leen di tegal nii li nga xam ne loolu la wax nu mu garaawee loo xam ne mën na taal réew mën na jaxase réew mën na waa yow genre musiba boo xalaat rek mën na ko def ci réew pourtant Sonko wax na ko de Sonko wax na ko mais gars yi déglu leen vidéo bi rek ba mu jeex ngeen dégg bu baax a baax waa ji lan la wax man comprendre lu ma ci ban dëkk lañ nekk quoi Bassirou Diomaye Faye fii lañ nekk di laam-laami bañ dal si kaw muy soog a génn di jéem a am lu muy wax quoi man li ma gëmoon léegi ma weddi ko sama gars yi gëmoon naa ne Sonko mooy Diomaye mais Diomaye ni muy commencé doxali nii moom doyatuma gars yi nañ dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi-léegi ngeen dégg waa ji li nga xam ne loolu la wax ci gouvernement bi fi nekk. donc loolu dina laaj sécurité bokk loolu benn la bi ci des bu gën a garaaw tama gis ko ci yeneen i réew bugguma leen ko jiiñ mais on va vers série d'assassinats dans ce pays, d'empoisonnement. Ça, c'est la méthode. Ça, c'est la méthode. Non, mais je te dis la vérité. C'est grave. Non, mais je sais pas. Dans les prisons. Non, je l'assume. Ouais. D'abord, ces gens, ils ne seront pas capables. Dans les pays, c'est des populistes qui ont accédé au pouvoir. Par la terreur, les gouverner. De filles Sénégal, organisation du monde. Surveiller réew yi ils l'ont à l'œil. Il y a des choses yoo xam nga Sénégal du Tchad nga xam da ngay jàpp nit woo ko ci sa ginnaaw palais dóor ko bal ci bopp jël ko sànni ko jësi bi ci sa ginnaaw dex ñu lekk ko loolu mënoo ko fii Sénégal du Burkina Faso Sénégal du Mali fii am na loo xam ni gars yi bu ñu bëggee maintenir au pouvoir c'est par la force lañ koy def dañuy terroriser nit ñi jàpp leen dugal leen ci kaso bi te kaso boo ci dugalee nit gën ngaa bari ñaari at day génn moo tax dama ne la bu mu la bett bu ñu amee ay série de morts subites dans ce pays à travers la classe politique ancienne. Parce que ñii di gouverneur réew mi man mimoon leen jiiñu ma leen mais mimoon lu ma leen dara te xam naa ni amuñu état d'âme bërki dem bi ma jékki-jékki dégg ñu tàgge ma ni ma ku mel ne par exemple Wadji Ba dafa gaañu Mamadou Moustapha Ba dafa gaañu mais man automatiquement dafa am lu ma tikke parce que damaa nekkoon ci yeneen i réew yoo xam ni di jëflanteeg ay doomu aadama yoo xam loolu moo nekkoon c'est métier c'est des tueurs à gages ñi wax ni ñuy éliminer ay doomu aadama ma leen di ñawal. benn lieutenant mës na ma ko wax bu nekk Guinée. moo ma doon expliqué ci temps Sékou Touré naka lañ doon reyee nit ñi ci biir prison yi pour wàññi leen dañ lay jàpp dugal la ci prison bi. parfois sax njaganaay bi ngay tëdd moom la ñuy empoisonné ci tëdd bi nga ciy tëdd da ngay xëy rek dee. c'est ce que je suis en train de te dire c'est-à-dire boo déggee Bougane Gueye Dany malgré lu mu nekk ñu jàppee ko cinéma mu ne fële bëgg doon a lekk il avait parfaitement raison de s'en méfier. képp kuy acteur politique nga mës a diriger nguur gi. wala nga bokk ci nga xam ne troisième voie nga nekk alternative faroog ñi il faut nga jël say précaution nga dem uti li ñuy wax antidote ak foo ko ma demal fii ba Israël au niveau de Mossad nga dem jënd ko téye ko. Il y aura des tentatives d'assassinat, d'empoisonnement, des tueurs à gages, soit des snipers. Là, moi, c'est moi qui te le dis. Je ne le souhaite pas, mais malheureusement, il fallait nous dire. Parce que nous savons que nous avons jël réew mi man wóoluma. jaajëf gars yi déglu ngeen waa ji li nga xam ne loolu la wax bu pare sama gars yi déglu ngeen bu baax baax li nga xam ne loolu la lii ñëpp a ko dégg même Ousmane Sonko bu muy wax keroog bu muy wax ba mer wax na ci kii nii kii wax ji nii Sonko wax na ci nee na am na ñoo xam ne sax dégg nañ leen ñu naan ñii buñ demee sax ba mënatuñoo régler réew mi ñeme nañ fi indi série de assassinat mooy commencé di rey nit yi quoi di rey di tegale ki nga xam ne moom la toogal ne ko xanaa loolu ci prison bi lay nekk mu ne non lii li nga xam ne gars yi li ñuy def nii gars yi lu ñu ciy xaar lu ñuy xaar ci ñii nii fii la ñuy nekk di leen seetaan nañ naan dañuy yarulu naan réew mi bëgguñu mu am fitna bëgguñu mu am lee lii lan moo ko gën a doon fitna lii mooy indi fitna yow da ngay xool li nga xam ne moo war a indi fitna bi nga koy seetaan di ko seetaan bu fitna bi commencé nit ñi jóg di reyante seen biir ngeen soog a commencé naan da ngeen di régler affaire yi réew balaa nga koy régler ci fii ngay njëkkee ñi nga xam ne dañuy wax suba ngoon di wax musiba loo xam ne mën na taal réew ñu koy wax di wax musiba suba ngoon nga leen di seetaan quoi naan dëkku démocratie lañ nekk affaire yooyu noonu dëgg démocratie nii lay doxee non dëggu démocratie du doxee nii loo xam ne ku mu neex mu génn wax ku mu neex mu génn saaga musiba bu la neex nga génn wax bu la neexee dal sa premier ministre bi nga xam ne yow da nga waroon taxaw protéger ko même bu tooñee da nga ko war a protéger ndax fi mu jaar Ousmane Sonko waruñ ko woon yemale ak ñeneen yi Sonko yemul ak ñeneen ñi waruñ leen a yemale ndax li mu fi def kenn def fi ko fii waaye bu nekkul woon Ousmane Sonko ba nii ay jaam la ñuy doon ay ngan di jaam yooyu noonu sax duñ waaye yow Sonko li mu fi def kenn def fi ko fi lan moo tax ñuy taxaw naan dañuy jéem a yemale
dañuy jéem a yemale Sonko ak yeneen nit ñu quoi naan Sonko simple citoyen la lii ak lee non mer naa trop mais bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf